أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا وقدوتنا الشيخ أحمد القديم رضي الله عنه القائل سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد بلائي. mbokk yi ñuy teewlu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay ni leen ko doon yëgalee ci yëgle yi nga xam ne moom lañ jàll dañoo amoon yéene yi leeral sunu kem kàttan ci suñu xam-xam bu gàtt téere bi Sëriñ Tuubaa tuddee Masaalikul Jinaan fi jam'i ma farraqahu Daymaani muy téereb Sëriñ Tuubaa boo xam ne ci tasawuf la ko Sëriñ Tuubaa way maanaam ci xamle tasawuf leeral yenn yi ci tasawuf yu ci gën a bari ci la téere bi di wax. kon téere bi tasawuf la tasawuf ci tawxiid mu ne su koy wax tawxiid al-irfaani maanaam beneen xeetu tawxiid la boo xam ne moom dafay aajowoo dund ak yëg buñ ko mënee tuddee sax xaqiiqa kon ci lay wax te Sëriñ Tuubaa moo ko bind bokk ci téere yim njëkk a bind ci bi muy toll ci jàng xam-xam wala bi mu door a noppi rek ci zahir daanaka ci la ko bind muy bokkoon ci téere yi gën a yàgg ci téere yi nga xam ne moom la sëriñ bi bind. téere bi nag làmboo na 1,000 ak juróom benn fukk ak ñett ci ay bayit moom la téere bi làmbool maanaam 1563 bayit sëriñ bi daal di koy bind ci 20 buntu ak ñaar nga génn ci nag ñetti buntu yu njëkk yi nga xam ne daf ko def rek li ñuy tuddee iftitaaxiya di ci leeral yenn yi def ci ay xeeti muxaddima yu gàtt daal kon téere bi loola làmbool ñu jàpp ko bu baax a baax te itam sëriñ bi dafa mel ne dafa jël benn téere comme ni mu ko tuddee fii jam'i ma farraqahu Daymaani ci kaw gi rek la maanaam kon sukkandiku na ci yeneen téere yu bokkut ak téere yi nga xam ne moom la Cheikh Sidi al-Muxtaar Cheikh Mouhammad ibn al-Muxtaar ibn Mouhammad ibn Saïd al-Yadaadi ad-Daymaani nga xam ne moom moo am téere boobu ñu tuddee xaatimatu tasawuf te sëñ bi doon ci sukkandiku bu baax a baax ci bi mu bind téere bi waaye du ci téere boobu rek la sukkandiku ci leeral yi mu doon leeral bokk na ci yim sukkandiku tamit Ihyaa Ulumuddin bu imam Ghazali ak Junnatul Murid Dunal Marid li Cheikh Mouhamadul Muxtaar al Kunti Kawkabul Wixaad boobu tamit sin Cheikh Sidi Muxtaar Kunti moo ko bind ak téere bu ñu wax al-Xikam te Ibnu Ataillah daal di koy bind. xaw naa laal tuuti tamit ci téere boobu ñu baaxoo xam ci Sénégal tuddee ko Xalil am na ci lum laal ci téere bi ci biir Masaalikul Jinaan bi kon dafay mel ne kon ci ay masaadir yu bari la sëñ bi sukkandiku ci biir téere bi loolu rek di tegtal ne téere bu xam-xame la téere itam la boo xam ne day tegtalewaat sëñ bi fonkam xam-xam ak fonkam gëstu kon téere bi fii la tàmbalee bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman kon ci turu yàlla su sant yàlla tudd yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la tàmbalee téere bi tàmbalee rek daal di waare kon da ngay gis ne fi mu tàmbalee téere bi da ngay tegtal ne day mel ne kon xam nañ day mel ne jubluwaayu téere bi wala boog fànn gi nga xam ne ci la téere bi di wax ndax dafa daal di tàmbalee rek daal ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan mooy képp koo xam ne sunu boroom dafay faral di wax ne bu yomal xiyaamee am na ñoo xam ne dañ koy suñ demee ba dugg aljanna dañuy dem ba dugg aljanna ba toog ba kenn ku nekk jël sa logement suñu boroom daal def xéwal daal di defal ndolleen li mooy leen mooy nga gis ko nga dajeeg moom gis ko sunu
sëriñ nag dafa wax ne képp koo xam ne yaakaar nga dajeek moom yomal xiyaam da ngay sax ci jëf lu baax te fexe ba sunu borom doo ko bokkaaleeg kenn wala doo ko bokkaaleeg lenn. daal ci def seddal boppam ne allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an wala hawla wala quwwata illa bihi. sunu borom yàlla mooy sama borom te duma ko bokkaaleeg dara te amul benn pexe bu may tax a jaamu wala benn pexe bu may tax a jaamu wala benn kàttan bu may tax a mooy ci lu dul moom moo ko dogal ci man. daal ci teg ne allahumma ja'alna min almuttaqina alladina tataqabbalu minhum wala taj'alna min alladina dalla sa'yuhum fi lxayati addunya wa hum yaxsibuna annahum yuxsinuna sun'a. daal ci teg ne sunu borom yàlla na ko boole ci ñi nga xam ne dañ ko ragal moom ragal yàlla ci ñi ragal yàlla daal day ñaan sunu borom boole ko ci te itam sunu borom musal ñu day ñaan sunu borom boole ñi ragal yàlla di ñaanaale sunu borom itam mu musal ñu bañ ñoo def ñi nga xam ne dañoo nekk di jëf joo xam ne bañ koy jëf ñoom jàppoon nañ ne lu baax la waaye nag di jëf ca baaxut. wala taxrimna ajra hada taalifi wala ajra xayrihi bi jaahi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. waxaale itamit ne bu ñu sunu borom yàlla boo ñu xañ yool bi ñu nar a am suñ taalif gi ñu taalif téere bi yool giñ ci nar a am yàlla boo ñu ko xañ yàlla boo ñu xañ tamit yoolub leneen lu dul bi taalif téere bi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon dëgg dégg téere bi fi la tàmbalee xaalabnu shayqihi almbakiyu ahmadu adxalahu xayral jinaani samadu adxalahu xayral jinaani samadu maa jamii almuslimin almuxlisin wa kulli man faaza bil ixlaasi amin. day ñaan sunu boroom day wax ne moom mi bind téere mi ngi tudd ahmadu almbakiyu nekk doomi sëriñam way juram moom sëriñ Mor Anta Sali di ñaan sunu borom dugal ko aljana sunu borom mi nga xam mooy kilifa gi dugal ko aljana te dugalaal ci mbooleem jullit yi nga xam ne sell nañ ak képp koo xam ne rek yor nga ak sell daal di wax amin mooy day sàkku ñaan yàlla na sunu borom nangu ñaan. alhamdulillahi alladi minna talab ixlaasa sa'yin wa muraa'ata al adab man yanzuru alquluba wasaraira duna alladi minna yakunu zahira. tey sant yàlla mi nga xam ne moo sàkk ci ñun jaamam ñi dañoo jox ndigal ñun jaamam ñi ngir ñu sellal suñuy jëf ñu sellal ko ci suñuy xol sellal ko itam suñuy cër mooy am ci yéene ju rafet ba noppi def ko defin wu baax te sàmmoon tegaa ci teggin. yàlla moomu nga xam ne ci nit ñi li muy xool ci nit ñi mooy seeni xol lañ fas waaye du xool la nga xam ne moom la ñuy fesal. man yanduru alxuluba wa saraira duna alladi minna yakunu zahira. thumma salaatu maa salaamin yatbau ala alladi fiina gadan yushafau. daal di ne mi ngi julli ci yonente bi sëlmal ñaanal yonente bi xewal yu toftaloo yu tegaloo yu bëri rek kon la bëgg a wax ci ki nga xam ne moom ëllëg ci moom moom nga xam ne dana ràmbuwaate mooy koo xam ne moom mooy sañ a ràmm gu mag li ñuy wax ràmm gu mag moom rek moo koy sañ a def ci julli ci sang boobu noonu la ci teg ginnaaw bi mu sant yàlla mi nga xam ne mooy yanzurul xuluba wa saraira doona lazi minna yakunu zahira. daane wax yonent bi nga xam ne man bil fadailil huda taxalla ki nga xam ne ci ngëneelu njubi maanaam lépp luy gëneel tañ koy amee ci ak njub moom la takkaayoo maaye moom la def yóbbalam ci fu mu mën dem ak ci ay jëfam yépp ci loolu la koy tënk mooy ngëneelu jub yi nga xam moom la takkaayoo mooy ak njub moom lay jëfe moom lay santaane. wa an rada ili rada taxalla ak lépp luy tegtale ak lépp loo xam ne day tegtale ak lu baaxut wala lu matadi wala loo xam ne dafa dëppawut ak jëf gu ab taxawaay bu jullit war a taxaw moom set na ca mooy wa an rada ili rada taxalla. kon mooy yonent bi nga xam ne daal jub la takkaayu ci ba mat sëkk daal di set wecc ci lépp loo xam ne caayuk way alkuy la maanaam xana rada ili rada mooy lag loo xam ne lépp lu baaxut te kooku mooy muhammadan il kaashifi an al ghumma wa alihi wa sahbihi wal umma
ba tey mi ngi continuer julli yonent bi nga xam ne moom moo wuññi njàqare ñëpp moo ko wuññi mi ngi ñaan yàlla sunu borom dolli ci moom xéewal dolli ci xéewal tamit ci saxaaba yi nga xam ne ci saxaaba yi ak ay ñoñam ak mboolem xeet bi yëpp ma xaaza man yukaabidu shaytaana wa nafsahu ma alhawal jinaana li fekk yàlla na sunu borom di sax di julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li fekk képp koo xam ne li fekk nit a ngi jàmmarloo ak seytaane li fekk koo xam ne day jàmmarloo ak seytaane ma xaaza man yukaabidu shaytaana mooy li fekk koo xam ne day jàmmarloo ak seytaane maanaam day jàmmarloo ak moom li koy seytaane di digal mu lànk ak képp koo xam ne ba kanam lay jànkoonteel maanaam ba kanam lay jàmmaar lool ci bañ a topp bànneexu ba kanam li fekk mi ngi làq aljanna kooku li fekk mi ngi làq aljanna yàlla na sunu boroom di wéy di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam li fekk nit mi ngi wéy di jàmmaarloo seytaane ci bañ a def ndigali seytaane ak li fekk nit mi ngi jàmmaarloo bakkanam bañ a topp li ko bakkanam di digal li fekk kooku mi ngi làq aljanna yàlla na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla di wéy di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa naala man yutahhirul janaana min al uyubi nuura wa ridwaana li fekk tamit képp koo xam ne day sellal ab xolam ci ay ayib li fekk kooku mi ngi am leer ak ngërëm yàlla na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla di wéy di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam kon li fekk ki nga xam ne day jàmmaaloog seytaane mi ngi làq aljanna ki nga xam ne kon la bëgg a wax ne kon képp koo xam ne dafay jàmmaaloog seytaane àjjana mooy ak fayam képp koo xam ne dafay jàmmaaloog bakkanam ci li koy bakkanam digal muy bañ àjjana mooy ak fayam képp koo xam ne dafa sellal xolam lépp luy ayib mu dindi ko ci kooku tamit dana leer na kon xol boo xam ayib nekku ci leer moo ci nekk ak ngërëm kon li fekk ñooñu ñi ngi am loolu ñuy def li fekk ñi ngi am pay googu yàlla di sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa daama man lam yaltafit lil xalqi yaxwil wusula li ilaahi xaqi li fekk tamit koo xam ne du gestu mindeef yi maanaam li muy def dafa koy def te yàlla rekk tax li fekk mi ngi làq ak àgg ca yàlla di wéy di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon day mel ne foofu la ñuy taxaw néegu rek ci wa baadu man lam yaltafit lil xalqi yaxwil wusula li ilaahi xaqi muy ubbiteeg téereb Masaalikul Jinaan bi nga xam ne fas yéene nañ ko mottali ci kàttanu sunu borom ñu ngi koy ñaan mooy ñu dëgër ak tawfeexuk man koo mottali ci yeneen jotaay yi nga xam ne moom lañ dëgmal incha allahu taala danañ tàmbalee kon ci fi nga xam ne moom la Serigne Touba di leeralee ci day mel ne nag ci la foofu lay tàmbalee dugg ci téere bi dëgg-dëgg di leeral lan mooy tawxiid wala bokk lan mooy tasawuf wala yu mel noonu incha allah ci xisa bii ñu dëgmal bu soobi borom bi dana ñëw leeral ju suñ kem kàttan ci njëlbeenuk Masaalikul Jinaan bi nga xam ne téere xam-xam la bu Sëriñ Tuubaa bind ci tasawuf ñoo leen di sant di leen gërëm tey jéggulu ci dëng-dëng yi ci am yépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh